asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki ànd ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara dellu si waat rek ci mboorum dammeeli Kajoor yi. xam ngeen ni ñëwoon nañu ak yéen ba ci Majooju Dëgën muy ñaar fukkeelu dammeel ak juróom-ñaar doonoon itam ñeenteelu doroobe bu doon dammeelu Kajoor te doonoon ko ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak benn 1861 moom moomu nag frère bu nee na mooy dammeel bi nga xamante ni ab doxandéem a ko fal étranger moom frère bu moo wax loolu nee na maa joojo mooy dammeel bi nga xamante ni tubaab yee ko fal te ci seeni waaw ci lay jiite Kajoor maanaam ci lay gouverner mu ni nag loolu tax na faw mu am ñooñ Kajoor ñooñ du ñu ànd ak dammeel boobu nee na loolu nag tax na dammeel bu yees bi nga xamante ni ñu ngi koy xas naan moom day mooy dammeel boo xamante ni tubaab yee ko fal te ci waawi tubaab yi lay wéy ba tax ci Kajoor ku masaa ñàkk jom dañ naan la sa joma ngaak ma joojo nee na kon faw nu taxawu ko ndax nee na ab dammeel kat doole mooy ceddo yi dammeel lu ceddo yi wan gannaaw doo am doole ndax nee na ceddo yi ñoom seen mbir mooy lël alali jàmbur song dëkki jàmbur jël fa alal ay nag walla lu ko nuru ni dammeel ma jooju mi nga xamante ni bii nag fas naa yéene jàmmarloo ak ceddo yi ngir du ñu lël alali kenn faw mu am jafe-jafe nee na mooy dammeelu Kajoor waaye ñi ko topp ci Kajoor day bariwul te nee na ñi ko mere àndu ñoog moom dafa am ku ñu jiital nee na way fipp yooyu nag ki ñu jiital du kenn ku dul Lat Joor mu ni Lat Joor aw waxambaane la wow ci fukki at ak juróom-ñaar lay war a toll jàpp fukki at ak juróom-ñett mu ni Lat Joor moomu nag mooy rakki dammeel Birima 3 mooy Birima Ngóone Latiir nee na rakk la ci moom ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey di Lingeer Ngóone Latiir waaye nee na Birima moom Fall la sant waaye waxambaane sii di Lat Joor moom Jóob la sant Silmaxa Jóob mooy baayam muy Saaxewar Soxna Mbay moom la ci jublu nee na baayam mooy jiite tund wi di Geet mu ni Lat Joor moomu nag
moo dal di fippu dal ci kaw Damel Majoojo nee na loolu mu ngi amoon ci weeru février atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar nee na ci weeru février 1862 ci la Lat Joor ak ñi mu àndal fippu dal ci kaw Damel Majoojo Degen ba gouverneur moo waajal ab xare ngir ñu dem dal ci kaw ñoom Lat Joor ñu dal ci kaw Damel nee na loolu moo ci musal Damel Majoojo waaye nee na ba ñu demee ci weeru suleet ba ci at mi di 1861 nee na Lat Joor fippuwaat na ak ñi mu àndal te nee na fippu gi nag moom Lat Joor am na ca la mu ca bëggoon ndax nee na song na Damel duma ko dàq ko mu génn nee na Lat Joor daal di fal boppam ni moom mooy Damel mu ni moom Lat Joor nag mooy ki njëkk a sant Jóob ma noppi doon Damelu Kajoor ndax Damel yi fi jaar yëpp fal lañu sant mu ni nag Lat Joor loolu nga xamante ni am na ko te mooy dàq Damel Majoojo nee na bu ko Lat Joor defee dafa am ku am solo ku ko jàppale muy jëwriñ Mbul di Samba Maram Xëy mi nga xamante ni nee na fiiraange dafa dox digganteem ak Majoojo kon nee na Samba Maram Xëy moo jàppale Lat Joor ba mu dàq Damel bii di Majoojo diggante Lat Joor ak Majoojo waxoon naa leen ni diggante la boo xamante ni ay mbir xew na ca ndax ni ma leen ko waxe woon ca émission bay jàll Lat Joor Majoojo daf ko faloon def ko barget waaye ba ñu demee Ngiig Fall ci ab tournée mu ànd ak Damel Majoojo ca la ñu doon wax naan waaw ngone si ci borom jubbu yi jubbi njóobee ni moom mooy barget Lat Joor daal di gis boppam bañ jógee ci tukki ba mu daal di dem ci baayam saa xewar soxna Mbay ci Sagata ñu ko dafa bëgg mu magal ko jógal ko néegub góor ndax lañ ko wax fële ci Ngiig metti na ko bi mu waxee loolu nag ñuy waajal lël ba ci la Lat Joor doon laajaat ay ndombay tànk Damel Majoojo te Majoojo ni ko yow sa baay
ab barget rek la te def naa la barget Lat Joor ni ko yow sa baay calaw la woon te yaa ngi nii doon dammel ba ñu ci xëqantee nag bi Lat Joor waxee loolu waajuram ñu daal di waajal ab lël bopp ñu ngi ko waajaloon ci dëkk bu ñuy wax Xamnaan nekk ci wetu Silmaxa bi Damel Majooju yëgee ni ñu ngay waajal foofu ab lël mu waxtaan ak ña ko jige ñu ni ko yow dey ab doroobe nga yaay Damel waaye gis nga géej yii seen pexe bu joyee da nga folleeku lël bee nga xamante ni bii ña ngi koy waajal Lat Joor yàkkamti ñu magal ko ay pexe la yoo xamante ni bii géej yi ñoo koy fexe Damel Majoojo daldi leen lël bi moom du fi amee xam naan kenn du fi def ab lël Kajoor maa ko moom tu ngeen ko fi lële bi loolu amee nag Lat Joor ànd ak Demba War Sàll ñoom ñu dem Kokki dañu demee Kokki wax ak sëñ Kokki wax nañu sax ni doon nañu séentu merum Damel Majoojo waaye Lat Joor maama ma nga fa woon la muy doon jigéen daf ni li ma metti de mooy dama jur ay sëriñ waaye bu fekkonte ni tey ay ceddo la jur de li Lat Joor bëgg fii dana ko am loolee nag daal di ñulug waa Kokki sëñ Kokki daal di bind ab leetar Damel Majoojo xamal ni ko Lat Joor lël bi dana ko def fii ci Kokki yow nag maa ngi lay xaar boo waroon ab dëru itam di nga ma fekk toolam yooyu nga xamante ni bii moom lañ doon wax coxor mu jox ko Lat Joor ñoom ñu def fa seenub lël bañ fa defee lël ba nag Damel Majoojo daal di waaj xareb Kajoor ngir songu Lat Joor ñoom ca Kokki muy xare boobu ñuy wax xareb coxor Damel Majoojo waajalub xareem ñu dal di songu Lat Joor ca Kokki bañ leen songee maa ngi jégglu ci waxin wi waaye Lat Joor wax nañu ni fas wi mu waroon teg gi dafa taqrib ak dàmb maanaam deret ndax booba mi ngi ci biir néegub góor waaye ca njàmbar ga bom na Damel Majoojo faat ci moom lu bari la desoon ca xareb Majoojo Lat Joor sëkkatal leen dàqe leen Kokki ba ñu duggaat Kajoor kon lël ba nga xamante ni ña ngi ko doon waajal ca Kokki te Damel ni du fi amee
lii la jural Damel ndax duma nañu Damel dàq ko ba mu dugg si waat Kajoor Lat Joor ak ñooñam door a wàññeeku dellu Kokki ba ñu demee Kokki ba ñu demee ba lakk lël ba jeex lab ba dafa waajaat ndax moom bëgg-bëggam mooy doon Damel Lat Joor waajaat na ngir dellu si fi nga xamante ni bii mooy Kajoor ndax gannaaw xareb cuxur boobu Lat Joor song na Damel Majoojo ca Ndànd bom ko ba nungu Ndamel ko waaye Majoojo saa bu ne rek loole Faidherbe bu waxoon Damel la boo xamante ni tubaab yi ñoo ko fal tubaab yi ñoo koy taxaw saa bu soxlaa armée tubaab yi xareb tubaab yi ñooy ñëw ànd ak moom ngir jàppale ko bi nga xamante ni bii tubaab yi delloowaat nañu Ndamel gi Majoojo te nañ ko delloo mooy ba ko Lat Joor nungoo ca Ndànd ñoom tubaab yi ñoo ko jël moom Majoojo dem làq ko ca seen barab boobee nekkoon Lompul dal di wax ni Ndamel gi delloo nañ ko ba loolu amee nag ci la Lat Joor waaj ngir dugg si Kajoor tubaab bi ñoom itam dal di waajal seenub xare ngir aar Damel Majoojo Lat Joor bàyyi ko Njàmbur dugg Kajoor tubaab yi waajal seenub xare Lat Joor songul Majoojo dafa dal di teggi dal di dem fi nga xamante ni bii mooy Bawol gis ngeen ni xareb Kokki bi donc tubaab bi wax nañu ni Samba Maram Xay dafa bàyyi Majoojo ngir fiiraange ànd ak Lat Joor waaye bi tubaab bi jàppale waatee Majoojo ba defaat ko Damel Samba Maram Xay dafa dem àndiwaat ak Majoojo bi Lat Joor jógee duggul Kajoor waaye Bawol la dem tubaab yi nag daal di koy bàyyi xel seen soldat si nga xamante ni bi Pinet-Laprade Prat moo ko jiite woon te ñu jóge woon Gorée ñu jot ndigal ci dellu Gorée soldat si jóge woon Ndar itam jot ndigal ci dellu Ndar seen détachement bi nekkoon Njàmbur moom it
jotoon ndigal ngir dellu si Ndar bi nga xamante ni bi Lat Joor jóg na te duggul Kajoor teggi dem Bawol gouverneur dafa jox ndigal Pinet-Laprade mi jóge woon Gorée ni ko delluwaatal Kajoor soldaar si nekkoon bàyyi ko woon Ndar ñu ni leen wàññiku leen dellu Kajoor ñu nekkoon Njàmbur ñu ni leen wàññiku leen dellu Kajoor waaye nee nañu Samba Maram Xay moo leen ni loolu du ko jar sama xare bi ma yor ak xare Damel ma jooju déggen fekk na tubaab yi jamono yooyu ñi ngi tabax benn rëdd seenu dal ngi gis capitaine Laurent jiite liggéey ba nee nañ Samba Maram Xay moo leen ni capitaine Laurent li mu fi yor ci ay manœuvre ñiy liggéey ak li ma yor ak li Damel ma jooju yor xaju ni ci Lat Joor jërul ñooñu di wàññeeku di dellu si loolee nag moo waral xareb ngol-ngol bi Lat Joor njëkk jàmmarlu ak tubaab yi te toroxal leen mbokk yi kon fii laa koy yemale ba ci fanweeru xaaj bi ak juróom ñu ñëwaat nañ ci diggante Majooju Déggen Lat Joor Samba Maram Xay capitaine Laurent ci xareb ngol-ngol ba maa ngi leen di sant di leen gërëm di ziare bokk yi ànd ak nun sëriñ Jili Maxtaar Mbakke sëriñ Abdou Aziz Touré El Hadji Malick Sigay sëriñ Ale Fall sëriñ Ahmadou Bamba ma ngi ci Amérique ak kippaango gi jàppale seen chaîne bi fàttewuñu itam kippaango gi nekk ci Facebook di kippaango ñi safoo ba Xam Sam Réew TV xanaa di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk a am te xam naa di leen jéggalu rek ci fan yee nga xamante ni jàll na te déggu leen nu yaram wi moo sutante woon ndax xam ngeen ni bi ñu jàllalee fanweereelu pàcc bi ak benn 31e épisode bi teg nañ ci ñett wala ñeenti fan yoo xamante ni déggu leen nu waaye yaram bi sutante woon waaye noo ngi sant bu baax a baax tey sàkku seen ñaan maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf